al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. wal aaqibatu lil muttaqin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du fa taalaw ayyuha al ixwatu al mu'minun taalaw natadakkar wa nuraaji' jaaniban min alxikam alxadimiyya allati tata'attaru biha majaalisuhu rabbaaniyya jaaniban min alxikam alxadimiyyati allati kaanat tata'attaru biha majaalisuhu rabbaaniyya wa tatafawwahu minha rawaa'ihu min alifaadati walimtaa'i tajlibu alquluuba ila rabbiha jadba wa tadfa'u alarwaaxa naxwa alsamaa'i daf'a. تعالوا أيها الإخوة نجتر هذه الحكم النافعة الراقية في ذكر التحاقه بالرفيق الأعلى الذي حدث قبل 96 سنة من يوم الاثنين القادم رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ومن ذلك قوله فيما رواه عنه مريده الشيخ مختار بنت لو: الأدب قسمان، قسم بين المرء والخالق وقسم بينه وبين الخلائق. فأما الذي بينه وبين الخالق فامتثال أمره واجتناب نهيه وشكر نعمائه والصبر عند بلائه. واختلف في الصبر والشكر أيهما أفضل، والجمع بينهما أن كل صابر شاكر وكل شاكر صابر. فتلا الآية: إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور، يعني صبور على طاعة الله وعن معصيته وفي بلائه، شكور بامتثال الأوامر وحسن الاجتناب وحسن الصبر. ñi ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi, xam nañ ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ci jataay yi mu daan am ak taalibe yi, rawatina ginnaaw waxtu yu julli yi, ay xikam yu ama am solo te am njëriñ ñoo ci daan bàyyi ko. mag ñi daan ko taatan di ci jariñu di ci jariñe, muy ñot di seeni xol di leen yóbbu ci yàlla, waaye doonoon gëtt yoo xam ne daf leen doon yéegee seen ruux ngir mu jëm ci asamaan, di gën a baax, di gën a jub, di gën a am ay daraja seen borom. te kam yu bari la yoo xam ne waxtu wi nga xam ne mën nañoo wax ne altine jii di ñëw mooy doon juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn bi fi sëriñ bi bàyyi ko ak léegi ñu bisi Tuubaa radiyallahu anhu. wax yi des fi am njëriñ lool. bokk na ci wax ji nga xam ne taalibeem ba sëriñ Moxtaar Bint Lo moo ko nekk li jële ko ci moom. jullit bu ne war koy teg ci kanamam ndax njëriñ rek la feese. nee na teggiin bi nga xam ne dañ koo soxla ci nit, ñaari xeeti teggiin ñoo am. ñaari xeeti teggiin la, benn bi diggante jaam bi la ak boroomam, bi ci des diggante jaam bi la ak moroomi jaamam, ñu def yàlla yi. mais teggin yi dox diggante jaam bi ak yàlla boroomam mooy lii: ay ndigalam, lu la yàlla digal nga def ko, lépp loo ci mën nga def ko te xam ne sa njariñ la. lu mu la tere nga ba ko te xam ne sa lor la. lim tere lépp nag mën nga koo baax. yàlla dana digle lu ñenn yi man ñenn di ko tële, waaye lim tere ñëpp mën nañ koo baax. kon bàyyi tere yëpp, njégal yi loo ci mën nga def. saa bu xéewal di kayit nga sant, di sant xéewal yàlla bi. te jaam bi saa su ne dana yëg ne xéewal yi ma nga tàmbalee ci amal gi la yàlla amal ci lu dul benn loo def. bàyyi gi lu bàyyi ngay dund ak lépp looy jariñoo xéewal yàlla sant ko mi ngi tàmbalee ci nga yëg ne ci yàlla la bàyyi ko. bul jàpp mukk ne say pexe wala sa judd wala say lijjanti moo la may li nga am. mbokk yi ku am rek yàlla nga yëg loolu fi la sant tàmbalee. bi ci des nag nga def ko fi ñu la ko def loo. saa bu xéewal wàccee ci yow am na lu tax yàlla jox la xéewal bu mën a doon, am na lu tax yàlla lu ci yàlla bëgg nga def ko. boo ko defee foofa nangu ne ci yàlla la bàyyi ko nga def ko foofa, kooku mooy ci sant yàlla. ku defut loolu nag ku goree di la. sëriñ bi wax ne kon jaam bi teggi ñi dox diggam ak boroomam mooy muy sant xéewalam. kon saa boo goree dee ñàkk ngay teggil sa diggante sa borom. saa boo xëttee ndigalu yàlla mu teral dara nga lànk def ko ñàkk nga teggeel sa diggante ak sa borom.
saa bu la digalee nga mën a def ndigal te defoo ko ñàkk nga teggil sa diggante sa borom te loolu nag wóorul ci ab jàmm. bi ci des mu ne na ngay muñ bu ay nattam wàccee te xam ne yàlla nattu yi ci moom la bàyyi ko fu mu mën a jaar dafa jaar yi am yépp sababu lañ waaye yàlla rek mooy tegi natt te mag ñu baax ñëpp dañuy wax ne sunu borom dana teg ab jullit lu metti waaye du ko teg lu gënul kon saa bu nekk dëkkee ñu muñ nag mbokk yi àndut ak wonku àndut ak ñaxtu muñ mooy li la dal nga xam ne yàlla la bàyyi ko nga ne jàll dékku ko ànd ak ca xel mu dal ak xol bu sedd jàpp yi ne moo gën ci yow loolu mooy li dox diggante jaam bi ak seen borom ndigal yi nañ koy def te bàyyi tere yi bu xéewal dikkee ñu sant waaye bu nattuwatee ñu muñ te bàyyi ñaxtu yi bàyyi jàmbat yi bàyyi lu ne ñu di ko wax sëriñ bi day wax ne dara ñëw nga naan bu aka neexoon mu doon leneen sax loolu ñaxtu la kuy muñ du def loolu muñ gu rafet àndut ak loolu mu ne nag muñ ak sant borom xam-xam dañoo wax ne dañoo wuute ban moo ci gën waaye ñaar yëpp a gën ndax képp ku muñ ab sant kan nga képp ku sant ku muñ la daal di jàngale suñu borom waxoon ne lii ñëw ci alxuraan day ay kiimaane ko ci ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañuy muñ nattu yi waaye di sant xéwal ñoom ñaar ñoo ànd kon di muñ topp yàlla ndax topp yàlla dafa metti waaye saa topp yàlla jotee lu mu laaj rek nga muñ ba def muñ ba doo mooy yàlla lu mu neex neex nga téye sa bakkan ba mooy yàlla gi doo ci jaar bu balaa wàccee lu mu tiis tiis bul wonk bul saalit nga xam ne yàlla la bàyyi ko ci bàyyi ci yow di ko sant ci lan lim la digal nga def ko bàyyi lim la tere te bu natt bu ñëwee nga muñ ko rafet sëriñ bi nee na loolu mooy li war jaam bi ci diggam borom moom mu waxaatin ne nag li dox diggante jaam bi ak moroomi jaamam ci ay teggin mooy nee na doomu aadama yi ñetti xeet rek lañ ku yàlla teral def ci moom aw yiw teg ku ci ak njub muy def lu baax rek kooka saa boo gisee teral ko mooy la war a ci moom yàllaa ko teral def ko jub loo def lu dul teral ko wàcc nga yoon ñàkk ngay teggil sa diggante ak sa borom ak sa moroom jaam ak koo xam ne xëy na sax léeg-léeg mu dëngal waaye yàlla suturaal na ko ba ay sikkam kenn gisu ko kooku yàlla ko suturaal nañ ko suturaal bul jéem a luñ ko mukk ñu ne ci moom yoo xamut di ko jéem a weer ndax yàlla mi ko suturaal xam na li tax mu suturaal ko suturaal ko ak nag koo xam ne wala yasubillah yàlla teralu ko suturaal nañ ko bàyyee nag yàlla def waaye nag bul gàddu benn bàkkaaram bul wax ci moom lu waxut bul def ci moom lu defut ndax su boobaa da nga ko gàddu ay bàkkaaram na feneen fu mu waxoon ne bu leen gàddul ñu baax ñi seeni ñaawteef bu leen tax ñu bon ñi jël seeni yiw ndax ku bon saa yoo waxee ci moom ak bonam lu solo baax lañ koy fayee nit ku baax saa yoo waxee ci moom aw ñaawteef lu bonam lay jël sax kon nañu moytu yooyu te téye suñu làmmiñ kon koo xam ne yàlla suturaalu ko teralu ko nañ ko bàyyee na ko yàlla bind maandu ci moom loolu la sëriñ bi digle mbokk yi muy dénkaan bu am solo boo xam ne ku ne ci noonu war na ko jàpp jéem ci yar ak njabootam ci jamono ji lëj yi nga xam ne nit ñi dugg ci bis yooyu nekkul moo leen gënal lu ne ab jaam nag war na bàyyi xel saa su ne ab jullit dëgg balaa jullit bu rafet day nekk loo xam ne kenn du ko ci fekk na ko lu ci sa yoon kenn ku ne ci noonu am na lu ko doy ci diggam ak boromam diggam ak ay warteefam yoo xam ne bu ca saxee te sellal daf ko nam ko war a defee du tala dugg ci yëfi jàmbur yàlla na yàlla boole dimbali alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf almursalin mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna cheikha radiallahu anhu qaala aydan walladi baynahu wa bayna alxalaiqi falxalqu thalathatu asnaaf mukarramun wa masturun wa man baynahuma falmukarramu yukarram walmasturu yustar walladi laysa bimasturin wala mukarram yutraku ala xaali rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رشد وقنا زللا واطرد من الجن والشيطان يا الله وكملا كل ما ننحو ونقصده وهب لنا كل ما نختار يا الله ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسرا كل ذي التعصير يا الله طول لنا عمرا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم